simplement magnifique. Le liquide bien distillé, c'est ça, Vita Musique. Et salut à toutes et à tous et merci de nous accueillir chez vous. Ñu am mbégte àndaat ak yéen ci beneen jotaay ci seen chaîne Promo Média di jaajëfal encore une fois tous les internautes ak tous les auditeurs et tous les téléspectateurs et téléspectatrices yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi nekk ci seen salon et confortablement di ñu seetaan tey la tey le 21 juin yaakaar naa ni que ku xool ci sa agenda di nga xam ni que moom moo nekk fête de la musique waaye tam la fête de la musique qui sera fêtée en grande pompe dans le département de Mbour mais plus particulièrement fële ci commune bu Saly tey jii nag ñu am mbégte dalal fi artiste boo xamante ni kenn dootu ko présenté di Fakoli et de l'autre côté aussi dina am aussi mbégte dalal ci ki nga xamante ni moom moo nekk président commission culturelle bu mairie bu Saly di monsieur Bakary dinañ ci ñëw mais à tout seigneur tout honneur man je suis avec les femmes Fa comment va. Ça va bien merci Didier di la nuyu tamit aussi bépp téléspectateur ak téléspectatrice des fois j'ai du mal à articuler voilà maa ngi nuyu daal àdduna gi yëpp daal moom di kontaan si kii bi le fait que nga recevoir ñu et aussi tamit émission bi aussi waaw. Le plaisir est partagé on est là pour vous monsieur Bakary nekk président commission culturelle bu mairie bu Saly ñu ngi lay nuyu. Bonjour Didier Mo bonjour la commune de Saly, mais bonjour le département de Mbour. Et bonjour à toutes les fans et acteurs de la culture du Sénégal. am contenté ak plaisir partager ak yow émission tey bi mais aussi di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax rek ñuy kàddu yu jëriñ askan wi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu. amiin. merci beaucoup jaajëfal ko bu baax a baax monsieur Bakary comme ni ma ko waxoon léegi et Fakoli aussi ñëw représenter les artistes du Sénégal mais tam aussi en particulier mu nekk ku représenter les artistes de la commune de Saly et comme ni nga ko waxee rek yàgg nañ ko daan def mais nag tey jii dañ koy def ci beneen cachet bu spécial et par rapport ak mairie bu Saly ni ñu accompagner les artistes ngir bëgg aussi fête de la musique fi ñu koy féetee ci àdduna bi di ko féetee ci Sénégal ñoom itam duñ ci nekk en reste ci noonu rek honneur bi toujours dama koy jox les femmes fa en tant qu'artiste lan ngay yëg ci le fait que ñu gis ne que vraiment ren ji fête de la musique bi ñu ngi ko fas yéenee féete en grande pompe fële ci diwaanu Saly. waaw pour la première fois d'ailleurs sax di remercier waale macha allah suñu président bi nga xam ne moom la ñu nommé bu yàggul Bakary franchement xaw ma nag fu mu jëm ji de te xam naa dina neex moom parce que musiciens yi fu ñu tasee artistes yi fu ñu tasee à chaque fois rek voilà ambiance la jàmm la et tout ça yooyu vraiment may kontaan lool pour la première fois lu toll nii ñu koy maanaam ni koy organiser au niveau de Saly. waaw parce que Saly yàgg nañoo organiser ay fête de la musique mais pas bu amee doole nii comme bi nga xam ne Bakary réussir na ko avec les acteurs de Saly. ok wow. Mais Bakary qu'est-ce qui explique véritablement le fait que ñu gis ne que ñu ngi ko daan organiser ci beneen façon mais ren jii aussi ñu gis ne que cachet bi vraiment niveau bi dafa jóg ci kaw lan mooy sa ambition véritablement par rapport ak li ñu la dénk ci wàllu culture ci diwaanu mairie bi. Écoutez xam nga ñun on a des ambitions. Et comme on est des nouveaux venus on s'est dit que on va essayer d'innover. fexe ba artistes yi gis seen bopp carrément ci fête de la musique. surtout les acteurs culturels. Parce que nous on a vu que avant ñun ñuy ñëw. il y avait des gens mais il y avait aussi les artistes qui se plaignaient. Mais on a dit que ñun am nañ ambition jour bu ñu ñëwee ñu changer donne bi. La première qu'on a fait. mooy dajale tous les acteurs culturels. ñu toog autour d'une table. discuter pendant 6 heures d'horloge ku nekk andi xalaatam. Chacun a apporté son touche. loolu moo ñu permettre tey on est une famille. dañuy kaf di ree échanger dañuy ootante à tous les heures. Uniquement pour benn but mooy naka la ñu mën a def. ba développer la culture. sur sunu zone boobu. ok mais au début dama doon dégg ñi que les acteurs culturels dañ doon xaw a am jafe-jafe pour am interlocuteur daanañ am sax ay projet au-delà de la fête de la musique yoo xamante ni nii dañ ci soxla accompagnement est-ce que yooyu yaa ngi ciy bàyyi xel pour mën a tijjeeku tuuti vraiment pour que les artistes aussi mën a gis seen bopp. bien seen ay sûr programme bien sûr parce que comme ni ñu ko waxee rek dañu am yaakaar ne mbir boo koy jox da nga koy jox les acteurs culturels. te man je suis un acteur qui fut chevronné dans ce domaine.
ma yàgg ànd ak ay groupe folklorique yàgg partagé xam ñoom nekk manager groupe donc je me suis dit que ne cette fois-ci ñun bu ñu ko jëlee dinañ def la nga xam ne ni ñi fi nekkoon defuñu ko. parce que c'est sûr et certain que li ñu fi ñu yóbbu dañ ko xam. c'est pour cela que ñu ne mbir mi soo koy teg da nga koy teg ci loxo ki nga xam. il faut mettre les hommes à la place de ce. Les hommes qu'il faut à la place qu'il faut Fa en tant que artiste ñu gis ni que véritablement kenn dootu la présenter ci àdduna bi vraiment ci kanam tuuti sax dinañ découvrir en exclusivité clip bu bees bi nga xamante ni nii vraiment xam naa ni que di nga ko mën a di nga ci def prestation bu am solo ce soir et pour fans yi ñu mën a ñëw fekk la foofu noonu mais bu ñu ñëwaatee ci la vie culturelle au niveau de la Petite Côte de la station balnéaire est-ce que réellement gis nga ni que les artistes ñi ngi dund ci seen art? Non, pas du tout. C'est dû à quoi à votre avis? C'est, je sais pas, man mis boppam ça daf maa yéem et j'arrête pas de me poser. Et pourtant on a tout. Et ça marche pas. Exactement. Et ak tamit aussi je sais pas par rapport ak Saly dafa am benn métissage bu grave bu nekk foofu noonu. Bambara yaa ngi fa susu yeeg séeréer yi joolaa yeeg maanaam amul benn xeet bu nekk fii Sénégal te nekkul fii aussi Petite Côte bi ñi nekk foofu di ki bu nekk di bay sa waar donc tey jii ñun dañoo waroon bokk si ñi nga xam ne au niveau du Sénégal ñi nga xam ne dañuy taxawal festival bi nga xam ne ni voilà monde entier bi comme par exemple Rio de Janeiro xaw ma nu ñu koy ak yooyu noonu du genre mais on n'arrive même pas def benn festival bu ñuy wax ne ni au vrai sens du mot. Mais c'est dû à quoi? C'est-à-dire que est-ce que nekkul un manque un peu d'organisation ndax dégg naa dañuy bàkkee aussi les artistes ni que affaire de chacun pour soi Dieu pour tous la kenn du nangu kenn jiitu la ku nekk di jaay sa affaire la waaw loolu mais est-ce que manque d'organisation boobu noonu newul jafe-jafe bi ndax aussi état dafa organisé te mënut a bëri ay interlocuteurs kenn la mën a waxal yéen ñëpp bu ngeen nekkee benn am kenn ku yor seen kàddu yaakaar naa ni que accompagnement dina mën am man bokk si sama xalaat bu gàtt moom léegi dama ne xëy na dañoo amutoon dañoo joxutoon comme sànq ni sama collègue bi waxee Bakary waxee ni comme quoi ni kat dañ ko joxutoon dañoo joxutoon maanaam place bi di place bi voilà ki nga xam ne ni moom xam na culture ki ko moom réellement man je crois que ni voilà exactement loolu voilà man loolu laa après sama xel bu gàtt boobu parce que déjà moom yàggul mu ngi nii déjà yow réussir na li nga xam ne ni tey jii et puis en un temps record ci benn 24 heures 48 heures connexion yi ma ne la même pas un mois mu ngi nii moom duma loolu te tey jii réussir na dajale tamit aussi ay artistes ba ñuy taxawal fête de la musique te loolu ça fait man bokk ça fait 27 ans que je vis là-bas que je suis à Saly mais bu ñu fête de la musique bu ñuy wax fête de la musique moom mosu faa am ku nekk nag mën ngaa yéene say baaful nga taxawal nit ñi ñëw déconner des trucs comme ça mais de là tey jii moom la mu réussir moom wax dëgg yàlla donc xëy na tamit il est temps xëy na boog lu jot yomb comme niñ ko waxee xëy na dafa jot loon ñun tey jii ñu mënoon bàqu ji di wax ne ni tamit dañuy on est kii fier d'être en tant qu'artiste au niveau de Saly xëy na tamit tey la ko yàlla waaw macha allah kon ce n'est que le début du commencement monsieur Bakary donc est-ce que kon mënuñu jàpp ni que organisation bi xawoon manqué ci les artistes wala boog les acteurs culturels ba tax na ñi nekk ci instance de décision yi du ñu xam kan la ñuy waxal loolu nekkul woon jafe-jafe mais comme que lii commencé am nii benn vent bu bees buy commencé di souffler est-ce que ci sa ay plan d'action yeneen activités yu nga xamante ni dina xaw a dundal wàllu culture ak caada ci diwaanu Saly yéen a ngi koy waajal. Bon damay tontu d'abord ci les artistes. Man je vois qu'ils sont très bien organisés. Ah bon? Et ils ont du talent. Si les artistes peut-être dañ leen accompagner wul mais soo demee tey man visité naa studio Fakoli dem naa répétition bu Garabu ak les Africains de Sissoko dem naa si plein d'activités ya nga xam ne ñoom ñu ngi koy mëne soo ñëwee da ngay xam ne ils ont une très bonne organisation mais nag il faut les accompagner tey problème bi mooy accompagner leen Fakoli peut être très organisé à partir de sa structure personnelle mais moom rek nekku fi am na ñeneen ñu fi nekk y a d'autres artistes les jeunes yi émergé wu et tout bon c'est-à-dire organisation bi au sein des artistes laa wax wala des acteurs culturels ci seen biir est-ce que yaakaar nga ni xawul sooxee tout au début loolu laa la wax nee naa la on les a fait venir pour ñu daje parce que ñun suñu mbëbët c'est pas tout simplement organiser la fête de la musique mais c'est d'accompagner les acteurs culturels que lu ñuy def ñu gis ci seen bopp tey Saly il a presque tout tu sais que SODAV est installé à Saly il y a le président des AMS le président il est à Saly
installé à Saly. association di coordonner di coordonner ak les artistes donc ils sont organisés. parce que loolu amul nulle part fu dul Dakar. donc loolu yëpp bu fekkee ñoom xeex nañ ba andi ko fii. je pense que amul dara lu des di jéemoo. lu dul accompagner leen. te c'est sûr et certain que avec nous sunu magistère. on va se battre bec et ongle. pour que artistes yi li seen yelleef ñu jox leen ko. ñu gën leen organiser pourquoi pas groupe boo dem. qu'il ait leur carte d'acteur. parce que aussi boo nekk ci benn affaire aussi. il faut amoo kayit gu lay mandargaal. buy mandargaal voilà ne nekk nga aussi. dafay métti day sooxe. parce que même ñun pour ñu dajale leen sax parfois on a c'est ce que je disais tout à l'heure manque d'organisation boobu noonu. te état c'est-à-dire que soo xoolee mairie bi la commune dafay nekk benn démembrement wu état. le représentant du président de la République ci benn fànn bu ci nekk rek. yaakaar naa ni que am na nag ay compétences transférées comme ni ñu ko waxee. mais aussi état mënut a wax ak ñu bari. kon donc c'est l'occasion pour que yéen en tant que yow li ngay représenter en tant que leader nga jéem a fexe xool nooy dajalee les artistes de la Petite Côte comme déjà aussi am ngeen lu ngeen doon yàgg a jooy mooy koo xamante ni gëm na la culture te pare na pour accompagner leen est-ce que yaa ngi xalaat di envisager pour que ngeen jéem a dajaloo waxtaan pour que ngeen nekk benn yore benn kàddu ñu accompagner leen et pourquoi pas ci festival bu mag boobu noonu nga doon wax si au fait man sama kii sax damay répondre encore mooy ci lu mu wax noonu si on est pourtant on est organisé on est très organisé mais comme nu mu ko waxee rek amuñu ñu ñuy accompagner parce que tamit soo organisé ba pare te fekk amoo ku lay accompagner naka la sa organisation di jëm kanam loolu voilà loolu c'est un truc bi nga xam ne mais bon comme ni tamit aussi lu ñuy wax rek lu jot yomb je crois que ni Saly moom looloo nekkoon seen handicap et tout ça léegi di ñaan yàlla fu ñu jëm nii ak moom ak tamit fa ñu tàmbalee noonu nañu yàlla yóbbu si li nga xam ne mu doon lu gën si ñun waaw. Merci beaucoup. Si vous nous rejoignez, sachez que vous êtes en compagnie de DJ Mo à la présentation. Ñu ngi ci seen chaîne Promo Média TV ñu am mbégte rek dalal fii Fakoli artiste qu'on ne présente plus waaye itam monsieur Bakary nekk président commission culturelle bu commune bu Saly tey jii nag ñëpp xam nañ ko le 21 juin fu nekk ñoo fay fêter la musique waaye nag ren jii on a décidé vraiment de fêter la musique en grande pompe ci programme bi Bakary est-ce que ça a été un peu difficile pour nga mën a dajale les artistes ndax xam nga artistes yi aussi samay xarit lañ ndax man j'en fais partie gars yi dañoo xaw a compliqué de man maa war a njëkk a jàll lu tax jëloo leen ma et tout est-ce que yaa ngi sóoraale yooyu yëpp te organisation bi bàyyi ngeen ci xel. waaw loolu yëpp waxtaanee nañ ko écoute xam nga bon loo gis mu jàll rek c'est parce que waxtaan moo koy jiitu. comme artistes yi dañuy def seen répétition avant spectacle. ñun dañuy def suñu briefing avant ñu leen di libérer. tey waxtaan nañ ut nañ koy programmer. moom ak DJ yi nga xam ne ni ñooy yor microcentral yi déggoo nañ si kàddu. donc on pense que dina jaar ci yoon bi ñu fay jógee sax gars yi ngi installé podium bi. podium bu nice macha allah. di wax gars yëpp na ngeen ñëwaat parce que podium bu. extraordinaire déjà c'est le début du partenariat aussi bi ñu am ak les acteurs culturels de Saly. par le biais de monsieur Bakary. di ci féliciter encore une fois notre frère Salif Manko mi nga xamante ni il n'a ménagé aucun effort véritablement pour que ñu xam ni yéen ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Promo Média est là mais c'est pour promouvoir la Petite Côte ci domaine bu mu ci munti nekk nag donc talal na leen seen ay loxo ñi nga xamante ni sax xëy na seen ay empêchement wala seen liggéey tax na duñu mën a teew incha allah dinañ fexe ba lépp lu fa am di ngeen ko mën a seetaan ci seen chaîne et Promo Média ci réseau câble yi waaye itam ci lien bi lay mën a permettre foo munti nekk ci àdduna bi nga mën di ko seetaan ñi ngi ci plateforme yépp aussi dina mën a tax ñu mën a immortaliser li nga xamante ni nii moom mooy activité bi fa war a am tey jii et ci côté organisation bi ak wàccaay bi les artistes ça n'a pas été difficile pour la programmation. Non, pas du tout. Parce que tu sais aussi, on est tous des pères de famille. Des mères de famille. On est des responsables du moins. Donc, du coup, nous décentraliser les choses. Et nous des trucs comme ça. Donc, ça n'a pas été vraiment... Ok, légui, maintenant, nous savons artistes qui sont ci programme ak yeen style. Une vingtaine, il y a des rappeurs, il y a des groupes Djembé, Goumbé, il y aura aussi des playbacks. Des playbacks. Et quand tu playback, avec la complicité de notre régisseur Oumar Ndiaye, j'ai envie de découvrir la toute nouvelle vidéo de Fakoli. Nous allons découvrir ensemble. Après ce soir, nous allons faire une esplanade pour mairie pour Saly. Nous allons faire en live. Taylor, man, my mom.
fulaner baby foo mi daaneel yóbbuma fulaner premier ciel deuxième ciel troisième ciel quatrième ba cinquième sixième ciel septième ciel tey man ma moom aca ñu dem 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 mamurilla li na bu ci man aca ñu dem ma walla mbëggeel bi ne ci man di la bëgge yóbbu la fu sori di la bëgge yóbbu la fu sori di la bëggal aca ñu dem ñu dem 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 fu ma amee jàmm deuxième ciel, troisième ciel, quatrième ciel, cinquième, septième. Aca ñu dem, aca ñu dem, aca ñu dem, aca ñu dem. Vous allez découvrir Inch'Allah en live Fa. En tout cas ñu ngi lay féliciter. Merci beaucoup ñu ngi lay féliciter à partir véritablement de la qualité. bi nga xamante ni moom lañu gis ci côté image bi. exact et puis ñu xamoon ne ci beneen style. dem ba benn moment ñu gis la aussi nga def ci style bu nga xamante ni nii dafa mel ni que yaa ngi def du cabo. du cabo waaw mais ni ñu ne waa Casamance xam nga rek. Casamance waaw c'est vrai sorantewul et tout quoi. voilà influence bi quoi. waaw parce que xam nga ñun Casamance dañoo jege. Qui comment ça s'appelle waa kii. Cap-Vert. non waa kii sax. Guinée-Bissau Guinée-Bissau donc ñun moom suñu la majeure partie soo nekkulee si folk bi yaa ngi si kabo bi. donc du coup. c'est musique bu ma yàgg neex la. si yàgg ma ne comme dama toog lu yàgg. tamit aussi di ko doon liggéey. ma ne xaaral ma kiyaale ñamalaale samay fan si yeeg. ok donc ci même occasion boobu. da ngay wax aussi tam ni que ci sa studio nga enregistré lépp. waaw ak ci sa label. bi nga xamante ni aussi ñoo def tournage clip yi. dem ba Tivaouane Kédougou. je crois que aussi ça mérite d'être félicité. ndax aussi je crois que képp ku yëngatu rek. ñaan nga yàlla nga am sa structure bopp. waaw donc am benn autonomie. au début da nga daan bëgg a dem ci studio bi mu ne la non dama xaaral dama jàpp et tout. soo demee ba am sa autonomie am sa studio. donc am say musiciens am sa équipe bu nga xam ñoo lay mën a accompagner. en tout cas ñu ngi lay féliciter. merci donc beaucoup. à partir de ce single là. lan moo ciy topp après. xanaa préparer album bi maa ngi koy kii préparé. di def finition bi tout ça. et mu war a génn 23 kii dégg 2023 bi incha allah. voilà 2023 bi. et aussi di waxaale au passage ubbi sama label bi. FC Production di produire des jeunes talents de la Casamance. même waa Saly si boppam sa commencé naa leen aussi quelques jeunes yu ma jël di leen encadrer. di leen voilà tette yooyu. ok c'est important expérience moom boo ko amee dem ba nekk leader ci benn domaine. dañuy wax ni que un vrai leader c'est quelqu'un qui a connu le chemin. qui a parcouru le chemin mais qui est prêt aussi à montrer le chemin. donc sa 27 ans de carrière. soo demee ba ci biir nga war a mën a pare pour taxawal. sa benn structure pare pour accompagner. 10 ans de carrière. ah 10 ans 10 ans de carrière 27 ans. non les 27 ans c'est à Saly que j'ai vu waaw. à Saly mais 10 ans de carrière. exactement. non c'est que xol bi. voilà loolu la mais machallah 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 parce que tey jii exactement donc 10 ans c'est pas 2 jours. amiin donc boo demee ba am ci benn background comme on dit.
pare pour accompagner aussi sa ay rakk. loolu tam lu am solo la. monsieur Bakary lu def waxu nag looy di jàmbat. dañuy ñëwaat ci bis bi mais bravo à la mairie et la commune de Saly qui le fait que aussi ñu gëm la wóolu la dénk la ba pare aussi bàyyi la. ndax peut-être am na ñu bëri ñu nga xamante ne nii donte am na ay commission mais ñooy nekk buur ñooy nekk bum mi. Comment vous avez fait véritablement pour ngeen mën a am cette autonomie là pour mën leen a permettre ngeen am la liberté de pouvoir vraiment dérouler votre plan d'action. waaw mais avant tout xanaa remercier la population de Saly. parce que tey ñun ñooy seen jaam ñooy jaamu askan wi. ok nañu ñëw pour liggéeyal askan wi. donc booy liggéeyal askan. lépp lu war. ci askan wi rek def ko. bul bàyyi dara. mais del partager avec tout le monde. bi ñu ñëwee ci domaine bi ñu nekk comme ni ma la wax dañu partager avec les acteurs culturels. ñëw autour d'une table. discuter ak ñoom loolu moo ñu permettre ñu mën a am initiative yëpp. ok sunu projet yi nag ñu ngi ci projet ñu ngi ci ay projet parce que bëgguñu limité wu ci fête de la musique. comme ni ko Fakoli waxee tout à l'heure bëgg nañ organiser le plus grand festival. des arts et culture à Saly. Peut-être ce sera en 2023 pour bien le faire. Mais comme tous les Saint-Sylvestre, les fêtes du 31 décembre, tu vois Saly sans que personne ne les dit. Tout le monde converge vers Saly. Les gars gis Tour Eiffel, du coup gis un peu partout dans les grandes villes du monde. Presque soo ñëwee Saly moom ngay gis. ngay ko mbuur ci bopp. ñëpp dañuy ñëw tout le monde converge vers Saly. ñun nag cette fois-ci on a l'idée pourquoi pas ci rond-point boobu gars yi daje ñu def fa benn podium. ñoom Fakoli ñëw def fa ay live. accueillir nouvelle année bi. loolu bokk na suñuy projet. mais su boobaa sax moo Promo Média dafay am plateau ak régie bi. nit ñi di ko mën a seetaan en direct. ak yaay yi avec plaisir avec plaisir di tàllalaat loxo nag. di tàllalaat loxo. sunuy autorité municipale ak képp koo xam ne bonne volonté nga dëkk Saly. ngay fans de musique. nga bëgg évolution wu. musique bi aussi ak évolution wu sunu commune bi. dañ lay invité nga ñëw jàpp ci. muy sponsoring. ku mu mënti doon rek. ñu ngi lay invité pour que après fête de la musique. ñu réfléchir ci. travailler ensemble pour que ñiy dox di ñëw Saly ñu bañ a dox ñëw xool ay pétard kese. mais ñu am spectacle concert bu mucc ayib. yéen aussi on vous invite on vous remercie aussi. parce que dañ leen di remercier parce que vraiment lu ñuy def pour amee visibilité. c'est grâce que yéen a ci jàpp. c'est vrai vraiment nous on est fiers de sunu presse am nañ fierté bu mag si sunu presse. parce que ñu ngi def liggéey ba nga xam ne nii vraiment liggéey la ba nga xam ne ñun apprécier nañ ko. donc c'est un grand plaisir. pour xamal leen ne projet yi mi ngi sunu kanam. ok merci beaucoup Fall daanaka presque jot amul ndax yéen a ngi ci préparation yi et tout. donc lan mooy doon appel booy lancé sa mbokk artistes yi. ak donc lan mooy doon sa yéene. par rapport ak fi ngeen bëgg a yóbbu culture. yóbbu culture beeg yooyu Petite Côte bi. d'accord ba écoute wax leen ni déjà am nañu kii bu bees. suñu benn président commission culturelle voilà exactement ku dynamique. donc nañu ñëw. Et aussi tamit di comment ça s'appelle nañu ñëw jàpp ci liggéey bi. parce que benn nit moom rek mënu koo def. donc mbooloo mooy doole. tant que ñu ngi réunir suñuy doole rek ñu jàppale ko rek Saly dina dem kii. dina dem kanam ak yooyu noonu et tam di wax na nit ñi tamit nañu ñëw tey jii ci fête de la musique bi. fan la exactement. mooy ancien mango bi. ancien mango bi la ñu def. waaw voilà exactement foofu la ñu def kii podium bi. di woo ñëpp nag ñëw leen ñu bokk bés bi ñu fooree te xam ne ne tey jii jouru kii la mbégte la daal. waaw ay tey jouru mbégte la damay doon sa kàddu tàggu ak ban appel ngay jox. waaw di wax gars yi esplanade bi nag dafa xaw a ndaw. auparavant proposé woon nañ beneen endroit. mais par des contraintes mujj wu ñu am foofu. te diggante bi dafa xat. bon esplanade bi nag dafa xat dafa ndaw ñu ñaan gars yi kuy ñëw na nga parking boo yoree oto un peu loin. nga xam ne di nga mën a dox. côté sécurité bi yéen a ngi ciy bàyyi. waaw avec la SAPCO. ak la police de Saly dinañu accompagner. et puis public bi bu ñu teelul ñëw duñu am place. parce que nu ma ko waxee rek. place bi ndaw na. et comme c'est une première. bon ñu leen di tax jox rendez-vous à toute échéance. nga xam ne dinañ mën a dem di ko organiser sur la plage. wala dans d'autres endroits yu gën a yaatu que fi nga xam ne ni moom kay ko defee tey. merci en tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci le plaisir est partagé. j'espère bien que aussi dinañ ñëw ci studio bi. d'accord pourquoi pas dans le cadre de notre émission Vita Musique. et tout à l'heure maa ngi dégg Bakary di ma wax ne mais Vita Musique xanaa vitamine la. effectivement c'est
ça a été conçu comme ça. Machallah. C'est-à-dire, comme on dit, Ouais. vitamine moins ferñeent. Et tout individu a besoin de vitamines Ça, c'est pour vrai. vivre et pour être en bonne santé. dëgg la. Mais aussi am na ay ferñeent musical ci côté texte, côté mélodie, C'est vrai. côté harmonie. yu nga xamante ni nii comme la ñuy wax ni que la musique adoucit les mœurs. Et am na thérapie. bu Dëgg nga la. xamante ni am na ci musique. Donc ñu ne dañoo bëgg a jël musique bi nga xamante ni moo ëpp ferñeent am vitamine. D'accord. Donc moo tax ñu tuddee ko le concept Vitamusique. V c'est vital pour la vie. I immixtion dans le cœur. D'accord. T tonus pour l'être affaibli. Waaw. A agrément pour les bonnes œuvres. C'est bien pensé. képp ku liggéey rek. Ndeysaan. dinañ la fexe pour aussi inviter la. Macha donc Allah. avec beaucoup de plaisir dinañ ñëw ci studio bi. Ça me ferait pourquoi pas plaisir. ñu def émission Vitamusique waxtaan ci D'accord. musique. Amul benn en problème. tout cas merci beaucoup d'être Merci passé aussi. à vous. ñu ngi lay jaajëfal. Kontaan di nañu. jaajëfal aussi suñu mbokk internet yi ak mbokk téléspectateurs yi. di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaay ak ci yeneen gan ngeen bàyyi ci xel ce soir fële ci esplanade bu mairie bu Saly ànd ci ak la commune de Saly dinañ fa def benn fête de la musique en grande pompe à ne pas manquer. Dela man ma moome yóbbu na fu la neex baby foo mi daaneel yóbbu ma fu la neex. Premier ciel, deuxième ciel, troisième ciel, quatrième ba cinquième, sixième ciel, septième ciel. Tey man ma moome aca ñu dem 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 Mamadou li na bu ci man aca ñu dem ma walla mbëggeel bi ne ci man di la bëgge yóbbu la fu sori di la bëgge yóbbu la fu sori di la bëggal aca ñu dem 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 fu ma amee jàmm deuxième ciel, troisième ciel, quatrième ciel, cinquième ba septième. Aca ñu dem aca ñu dem aca ñu dem aca ñu dem. Comme vital pour la vie. I comme émission dans le cœur. T comme tonus pour l'être affaibli. A comme agrément pour les bonnes œuvres. C'est ça, Vitamusique. Vitamusique, c'est tout simplement vital.